bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala wa sallam ala nabiyi alkarim nahmadullaha wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi llahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. tegal nañ ma léegi benn vidéo boo xam ne nit ku bon ku tilim moo ko wax jëmale ko ci Serigne Makhtar Kébé, jëmale ko ci Maam Alxaaji Malik radiallahu taala anhu wa ardah. Sëñ Makhtar Kébé di nit ku mag, di mag du xale, di nitu diine, du nitu politique, di nit ku ragal yàlla, du nit kuy wut àddina. benn gone gu ndaw gu réew gu juddu koo xam ne si sëñ Makhtar Kébé mag baayam wala mu mag maamam toog naan day nangam naqari na ma fu naqari yam, naqari képp ko askanoo ci Maam Alaaji Malik wala ci Serigne Touba wala ci kilifa diine gum mën a doon. ndax képp kuy dox ci lislaam ba am at yi sëñ Makhtar Kébé am yooyu woo wax ji. waxumaa nag nga tekke ne su fekkoon ne Maam Alaaji moo ko wax kon la ñuy xam man lu ma ñemee wala lu ma sañ a wax. waaw fu Sénégal jëm président de la République waxal ci lii tey ci guddi gi. décision ferme pour la cohésion nationale. su fekkee nag léegi bu ñuy saaga ethnie pël ki génn saaga tarixa tijaan ko def saaga nga monde musulman bi yëpp, saaga nga ummatul islam yi bi yëpp. loolu suñ ko fajul dañuy àgg ci nit ñi fajal seen bopp. nañ moytu loolu benn nit jaru ko, loolu politique jaru ko, loolu défendre ak nit jaru ko. mujj possible bi mu réer nag rafetul te looloo fii xeeñ, parce que dafa mel ne justice double tranche moo fi am. dafa mel ne léegi ku ne sañ ngaa saaga ku la neex. loolu dafa amee de Sénégal bu fi loolu amoon kon pouvoir du ne ci loxo yi mu nekk tey. kon président nañ fekk loolu tey te ñu fay ko umatul islamiyé bi yëpp te loolu bu mu amati. menaces yi bari na trop ci cohésion nationale te loolu lépp lu bees la te loolu lépp ci génn kër rek lay jóge président te xamul kër gi muy jóge. jël ci matuwaay yi ci war wala ko nit ñi jëlal seen bopp muy indi leneen. mujj possible bi mu réer nag gënul. cohésion nationale dañ ko war a garantir avec tous les moyens possibles. ordre social, paix sociale, concorde nationale dañ ko jàng ci sécurité nationale dañ ko war a garantir tous les moyens possibles. monsieur le président waxuma la sécurité publique de nga xam ne agent moo koy def, mais sécurité nationale ça commence par sa cohésion, ça commence par l'harmonie sociale, ça commence d'être déchiré maintenant par un camp te yaa ngi koy constaté comme ni ma ko xamee comme ni ko kenn xamee. jël ci matuwaay te ñu ngi koy xaar. salaamaaleykum wa rahmatullah.